salaamaaleykum guys comme d'hab ba léegi yaa ngi sa canal family 221 TV guys ak sa frère le Sénégambien boys gars yi Mr Thiam ngay am saa su ne nee naa la maa la jox chronique yooyu dul dégg fenn gars yi comme d'hab ñu ñëw ci actualité people tey ñu wax ci xaw ma el phénomène laay wax xaw ma l'incontournable laay wax mais bon il s'agit du roi du mbalax Youssou Ndour gars yi gis ngeen démb jox nañu li nga xamante ne mooy album bu bees bi nga xamante ni génne na ko album bi tudd mbalax démb gars yi ñu ngi doon déglu li nga xamante ni mooy audio yi avec des thèmes vraiment importants comme pour dire que ni le roi du mbalax suñu papa Youssou Ndour dafa ñëw en doole dafa ñëw en force pour wan gars yi ba léegi il est et il sera le roi incontournable ci li nga xamante ni mooy la musique mbalax au Sénégal tey ñu gis tey mu indil ñu li nga xamante ni mooy clip ci benn extrait ci li nga xamante ni mooy album mbalax tey clip bi gis nañ ko muy ndox moom mooy premier clip bi nga xamante ni Youssou Ndour def na ko ci li nga xamante ni mooy album mbalax ndox peut-être les gens vont se poser la question à savoir lu tax mu njëkk clipté boobu son mais man je dirais plutôt que c'est normal mu clipté boobu son parce que boo xoolee ndox déjà ku wax ndox rek xam ni dafa nekk benn liquide bu précieux dafa nekk loo xamante ni mënul ñàkk ci dundu doomu aadama mais musicalement parlant boo xoolee mélodie bi boo xoolee rythme bi da ngay xam ne carrément son bi mën nañ ko natt au niveau international dafa am solo gars yi c'est comme pour dire que Youssou Ndour cette fois-ci il est venu avec un album boo xamante ni double visage la mën naa ne c'est un album national comme que c'est un album aussi international parce que ndox am na yeneen type yoo xamante ni tam boo ko déggee da nga xam ne rythme bi dafa nekk mélodie yoo xamante ni c'est des mélodies yoo xamante ni mën na ko jaay au niveau international kon moom génnee na album tuddee ko mbalax tout en gardant aspect international bi nga xamante ni peut-être bëgg na album bi am na ko kon c'est normal tey mu en premier temps ñu am ndox comme premier clip surtout boo xoolee réalisation clip bi xaw ma ndax yéen a ngi ci bàyyi xel ou pas mais boo xoolee bu baax clip bi peut-être que ndox boo ko déggee Youssou Ndour peut-être bu annoncé woon ni que mi ngi def clip ci son bi nga xamante ne mooy ndox moom lay njëkk a def clip peut-être ñu si bëri dinañu am yeneen imagination yeneen image yu bokkut ak fi nga xamante ni foofu la Youssou Ndour fële mais comme on dit il est le roi et il est le roi à chaque fois fu muy fële kenn du ko foogee gis ngeen bu ngeen xoolee image yi da ngay xam ne clip bi c'est typiquement artistique boo xoolee ni clip bi commencé ba ni clip bi jeexee dinañ ci gis teewaayu li nga xamante ni mooy le thème ndox mais boo xoolee contenu clip bi te nga xam ne carrément Youssou Ndour artistiquement parlant dafa ñëw gën a wane boppam lii dafay dëkkal li mu leen wax sànq album bi aussi dafay annoncer benn couleur internationale parce que clip bi bu ngeen xoolee ni ñu ko clipté te nga xam ne carrément ni que c'est un clip à destination internationale parce que on n'a pas l'habitude pour un public sénégalais bon ñu leen di proposer genre clip yu mel nii boo xoolee art bi nga xamante ni Youssou Ndour fësal na ko ci clip bi du début jusqu'à la fin da ngay sentir benn orientation internationale boo xamante ni Youssou Ndour bëgg na ko apporter ci li nga xamante ni mooy clip bi et c'est normal c'est normal parce que à chaque fois que Youssou Ndour mu génnee produit mi ngi sóoraale tamit que ça soit clip la que ça soit audio la wala musique tout court mi ngi sóoraale public bi nga xamante ni mooy le public international parce que kenn dootul wax Youssou Ndour national kenn dootul wax Youssou Ndour africain on parle de Youssou Ndour international. Il est devenu une star planétaire. Youssou Ndour fait partie de l'un des artistes africains yoo xamante ni au niveau international mënoo tudd benn ñaar te doo wax Youssou Ndour il est devenu un phénomène incontournable dans le champ musical international bi ngeen xoolee c'est vrai que ndox thème bi am na solo parfois artiste yi dina génne son mu neex mais bu defee clip rek yow dootoo sentiriti li nga xamante booy seetaan clip bi neexaayu son bi doo ko sentir parce que image yi dafay am une différence par rapport ak thème bi nga xamante ni son bi mi ngi koy relater et boo seetaanee ndox
première image yi peut-être boo koy seetaan di nga xaw a réer par rapport ak orientation bi nga xamante ni foofu la clip bi bëgg a yóbbu mais après nga ci diggu son bi ba jusqu'à la fin après ci ngay soog a comprendre véritablement message bu important bi nga xamante ni Youssou Ndour bëgg na ko lancer à travers personnage yi ngay gis ci clip bi gis nañ ci ay métis gis nañ ci ay noirs comme gis nañ ci ay nit ñu weex loolu tamit mu nekk yeneen message yoo xamante ni Youssou Ndour mu ngi ko doon jàllale ci li nga xamante ni mooy clip bii di ndox en tout cas chapeau à lui c'est le phénomène il est devenu incontournable c'est le roi incontestable sur le champ musical sénégalais africain mais aussi au niveau international balaa may jeexal di ko may suma grand suma bro dama ko sonal nag moom mooy Ndiaga suma grand la jantal bro di ko may soxnaam soxna Ndeye Ndiaye di ko may tamit suñu yaay suñu maam bébé maman ak Fatima duñ leen fàtte mukk ndax sumay doom lañ gars yi di leen jox dig daje beneen fii sa canal familier 221 TV ak sa frère comme ni mu koy waxee le Sen Gambian Boys la famille on respecte